Je crois que nous allons dépenser plus que de dépenser une citade. Donc, je le président khaly parce que mon fils a le dit. Je gérerai aussi ce nouveau président association, M. Sarr, Adam Sarr. Parce que témoignage, je n'ai pas fait de ce n'est pas pour lui jeter des fleurs, parce que pour moi, je dis que c'est quand on a vécu. Prestation, puis le président de Burkidem, quel est le défi à son égard? Vraiment, bon, nous regrettons nous l'avons mort à bord. Donc, je vais garder, parce que l'essentiel a été fait. Moi, je vais garder nous, je vais nous finir, je vais nous faire un peu comme ici, il y a un peu de temps. Continue d'être venu. Je remercie ñepp di gëreum ñepp di ñaan yalla na yalla ñu jàng ñu jëri ñoo am leen gëreum di leen sa assalamu alaykum le chef de village mo ma délégué pour ma jël carte groupe bi waye xam na né lool na ci waye xam na ko ñu jël nak nous avons fait des choses. Japp na né kenn ku ci nek chef d'entreprise nga xam nga ñu boti ci sa ginnaw ko xamné man nañ ko wowe sa bras droit ndax nga koy gënë sa atelier mom nga fay bayyi japp na né soko dématé war nga fa nek formateur ci entreprise bi ñu def boti ñu nga jottali leen xam xam bi boba da na gëna jur ñëri da na gëna yaatu bu boba yaakar na né entreprise da na ci gëna so xali ndax entreprise louga ñu japp na né mi ngi dox mais ñi ko yor xañ na ñoko organiser wu ndax lu dem jitu ci dox bi ci lima ci japp moy ku ubbi atelier yow seul nga dem ba ay nit wolu la jël seeni doom jox la nga di len di jangal yakar na né ñeen jël seeni doom indi fa buñu gisul won né ñari ñanga fa duñ ko fay indi mu dess ci côté économie bi économie bi ni muy duggé dañ ko doon organiser mais ñi ngi bénéficier wu ci entreprise mais bénéfice bi lañ munta gérer motax ñu bari jappé né doxul am jappé na né mi ngi dox mais dañ ko munta gérer té jappé na né liñ fi jàngé ku ko appliquer bo démé da nga gis plan bi ko peut-être xeyna di remercier bu baax le président parce que ni ñëwé vraiment dañu accueillir et puis loolu li ñu ko waxal té mo motivé parce que loolu na ci ñoom 2 minutes rek mais surtout di remercier les participants parce que yag na def formation ci bokk bari avec des artisans mais seen savarté surtout la gëna remarqué ak seen bëgg jël xam xam ndax effectivement gestion du nekk lo xam dafa évident mais malheureusement ñu ba dañ ko négliger dañ soxlu ma ko lutax may formaliser wu lutax loolu ma ñak xaliss or ñeñ ba nek ci gannaaw ma ñak ci formation bi xam na ñeñ bi ta loolu ñun loolu mo nekkul suñu objectif so leen xam xam bobu bu ngeen fi joggé di ngeen gëna sawar gëna mettre aux normes sen système de travail loolu rek mom moy secteur loolu rek moy jafé jafé sur le plan technique artisan yi sama dégal mëna ñoo liggé waye nak gestion informelle bi je pense que le président Niemann vous avez une conscience sur l'ordre à partir d'aujourd'hui on a un dialogue dans le monde parce que formation doit venir tant qu'appliquer au vous avez un fidèle
dem nekul ci la ngeen newal lolu sa wadir ñu liñ fa jottu def lepp am ben jet muy wone ko appliquer muy sel ci yeen nank nank bu baawa ñu xam au moins effort li ñu def ak bailleur bi limu dépenser ONG bi limu dépenser lolu lepp xeyna peut être am ñu jet donc ci gattal rek déjà xamna ni muy formation ba li ngeen jottu wax ci formateur ba le déjà donc lolu mu woné na lepp formateur bo xam dafa sawar di wax di bamtu wax di récapitulé di kër sa koku bëgn na bala mu fay jogé ngeen ci xam xam bala ñett fan la bari wul te ñangalé mi dafa bari li war wone dafa bari lepp xañu ci mo dafa fay tan li xam mo essentiel jox leen ko ngeen yobale nga bu ngeen défé mu jëri dé surtout au nom de l'ONG Alice amako nek président bi par du coordinateur bi vraiment on vous remercie sama dëgg la ñoo neex nañu da xamna ni surtout li mo xamna ci war légui surtout c'est une méthode bi ngeen utiliser légui di bëgg formation di law dans les autres départements formation yu bari di bëgg ko wax la regrouper ñep mais bi ñoon ngeen fa décentraliser man ci formateur yi metti na waye nak ab liggéey mom da ngay dal dox ak am li nga def nonu la déplacer dans les régions dans les départements da xamna une formation ñoo gëna sank chambre des métiers ñu bëgg di ñu chambre des métiers dañ na chambre des métiers ban ngeen la amal xamuñu lu tax may jël carte chambre des métiers xamuñu mais li déjà bo déné ci gox ba xamné jëm do tax nañu xam xam défal nañ formation défal nañ lepp yi man bokk li xamni ak ñu kat sama carte bi jaroon nak allé bon lepp wax lañ ko kana di leen di fatali rek ñi nga xamni dañu yoré ay atelier menuiserie couture teinture ciukat pek ak lepp dañ formaliser té sax waxtan nañ fi ya ñu lañu yaa pour ñu formaliser bu mo wara nek suñu premier objectif ba tax na may na adama fi deux wala trois mois ba dina war la ci bu kon ndax ñan ñoo ci formaliser wala ñu ci formaliser bien formation bi manam li naan li di ci nak xali ci tin fa bari dafa yaa mo tax ñu def lo xamni c'est simple am ngeen demé bu ma ñu mëna commencer di utiliser dafa wax lu am solo bu ñu démé nañu nekkal tamit il faut que ñu former leen lu am ngir man jàngoo am naa kii waaye sama atelier am naa sama caabaat bu nekk jàng na ko defee mais dafa bàyyi mi ngi nekk ci atelier on ko dugg maay bu mu mos di parce que boo expliquer moom dina xam su boobaa naka la kii am su boobaa dina tax ñu mën a mën li ci poste bi ak li ci atelier bi dina tax ñu mën ko mën bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax a baax te yàlla xam na ne formation boo xoolee ñu de ñu ngi def wala gouvernement de l'Etat boo xoolee defal formation parce que lekk ak naan sàmm ci mais xam-xam lañ ci tëb moo xam na ci dara Adama xam na ci président yi xam na ci dara parce que boo xoolee ñu ngi leen gërëm formation bi na restauration prise en charge trempé te jëru ci dara en charge dañ na ragal sax bu ñëwee nag nañ am ay nit parce que lekk ak naan xam ci mais gis par exemple ñu ko bëggee ak càpp ak ñu sincèrement ñu leen di massaw en même temps di leen di gën a ñaax parce que gis naa ni xam-xam ngeen jiital ñu leen ak ngeen ci jël mooy par exemple moo ëpp njëriñ te bëgg nañ par exemple moo tax formateur yi sincèrement tamit ñoom di leen di la dugal parce que ñoom boo xoolee ci contrat bi ñu signé ak ñoom lugal lañ wax mais bu ñuy wax ci yeneen département yi mën nañu laaj xaalis mais ñoom par exemple bëgg li ñuy def moo tax ñu nangu loolu bu nekkee ni ku ci dem sa pré déplacement yaa ko demal sa bopp moo tax ñun adres lu ñu mën mooy ñu accompagner leen accompagnement mooy képp koo xam ne par exemple dafa am looy laaj wala loo xam da nga bëgg a kii la boo ñu contacté jox nañ seen numéro téléphone nga paquet fi la dëkk ñu def jege leen su ko defee ñu xam. Beneen bi tamit mooy di remercier président parce que bu ko neexoon nañ ne nañ uti feneen ñu def information mais dafa xam ne par exemple njabootam la moo tax mu ufu fii te gis nañ ni comme bu ko séddalee dañ cee sawar bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla yàlla may gudd faram bi amin yéen ñi nga xam ne yenn na ko yàlla na woyof ci kaw amin mandat bi ñu nekk yàlla na réussir ba muy am ñeneen i mandat aadal nag moom mënumaa koo gën parce que mooy mooy bu baax kaat bi ma koy wax pour gëm nga laa am waaye damay wax la daal boo xam ne ku baax la daal boo xam ne ku baax la daal di ñëw fekk sëñ bi toog ku nekk ñëw na ko mbàkke yaa baax
yaay dewu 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 na tok ndox luñ waxe mu na nok ya bax bañ mu ñew na ko ya def mon ka mo ya def mon ya def na kum tok la tok na ko ya bax bañ geul waxe ko pare tok ngir lay mbake ya bax na bi leneen deedee wu leen benen may bu ma ko ni sant yalla nak bimu ñu may uddu ko ci bismillah rahman rahim di ko tej ci alhamdullilah li ñi jëk def moy gërëm prof pt bi nga xamne mom formation yépp mo koy financer muy bankas ci état bi bo xamne ci état bi da ko créer ne ko jappaleen jeunesse ndaw ñi nga xamne ci bëgg nañu améliorer seen métier mu nekk ci di gërëm ONG Addis bi nga xamne ñom la ko denk pour ñu jël formation bi formé suñu artisan donc duñu def lu leen gëreum ONG bi à l'occurrence par le biais de Fall di gëreum aussi nos formateurs ay dara ak magu bi fi nga xamné ñoo bokku dëkk diko sante diko gëreum duñu jog nak ci diko gëreum parce que mi ngi fekk ñun dafa dëkk ak ñun mais kenn ku ne xam taxawayam ci développement kenn ku ne gis ko lepp luñuy def ci dëkk bi ci mu jëm fu baax bo tourner da nga ko gis à ta droite donc vraiment magal ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sama borom guddal sa fan wërël sa jël di ñëw ci adama sar ku ñak ki ñaan la xam nga adama sar dañu créer dafa créer cadre concertation bo xamni si membre yi muy jël membre yi muy jël da bëgg ngeen deglu membre yi muy jël ci cadre man la lay laaj moom tànn ci kenn maa ko jox nit ñi nga xam ne ñoom la ànd ak ñoom su ko neexoon fuuyu gis boppam dem liggéey ndax lu mel nii am na dans les autres régions boo demee Tamba coow coow la fa Fall xam ngeen li may wax Fatick sax ba Fatick loolu fekku ko ci dañ ko ñaanal yàlla rek xam na fi mu jëm yàlla na fa yegg ndax nit moom da ngay ànd ak ñi nga war a ànd rek liggéey ca loolu la def ma ñëw ci yéen aussi metti na xam nga trois FPT bu daan joxe formation daana joxe au moins restauration 1500 mais day formation bi bokku ci ngeen am fulaag fayda ju day ne nañ ko def loolu mooy wone seen bëgg ak seen xarañ ci bëgg a def loolu may wax nag lenn aussi def ngeen formation boo xam ne na ngeen ko jàpp gëm ko gis nga grand prix chef de l'état yi ci daa am nit ki daanañ ko càmbar ñëw jël produit teg ko mu nekk produit bu baax bu mucc ayib ñu dem ci gestion entreprise ñu dàq ko parce que buñ ne yow ci lauréat yi ci nga bopp bala ñu lay mën a certifier di la jox grand prix danañ dellu ci sa entreprise danañ dem ci fi ngay liggéeyee xëyntu xool sa gestion entreprise nan la nan la entreprise door doxe yooyu yëpp su fekkente ne loolu matul dañ lay éliminer ak produit boo mën a def nag lu mu mën a baax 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 gestion d'entreprise dañ koy xool ma di leen ñaax rek nañ ci gën a góorgóorlu nañ ko gën a jàpp dégg naa léegi mos jóg wax ko même lawal leen ko ci seen contre maître yi mooy ki topp ci yow rek nga xam ne si boo fi nekkul moo fi nekk mu am habitude gestion entreprise parce que du dara nag xoolal li ngay jënd ak liy dugg ak liy génn am na solo trop organisation entreprise bi aussi parce que yooyu yëpp daf ci bokk en tout cas wax ci xaw na gudd tuuti ndax temps bi wax dëgg yàlla mu ngi dem te bëcc bi dafa gàtt vraiment ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan sama borom aussi li ngeen ci jàng yàlla na leen jariñ ba jariñ seen i njaboot en tout cas am nañ mbégte trop ay dara ak ci màggat ak ci Fall vraiment nee naa leen yamuñu fii rek Fall léegi rek maa ngi ci wax ak moom nee naa ko am na ci loo xam ne
buñ fi joggé tay dañ ko gëna waxtaan parce que liggéey rek la gëm da bëgg ku liggéey ci yamu duñu yam rek ci li waaw ndax amna lu mo xam mom légui dañuy bëgg ra secteur bi dal yegg fo xamné ci kenn ku ne boko déggé da nga xamné louga a bien travaillé loolu moy suñu objectif en tout cas duñ fi nekk nak di wax di jeter ay fleurs di wax ni la ak néla mais en tout cas ci Sénégal lepp luñuy def diko sét bëgg ko tek ci artisanat louga lañ koy jëlé louga lañ koy jëlé ba tay ci tay deug la zone nord zone nord buñ né zone nord Saint Louis moy centre mais dañu jël louga matam yobbu ko Saint Louis suba lañuy def lancement officiel bi nga xamné ci moy ndimbalu covid bi état bi joxé donc lolu aussi c'est un message bo xamné ci dañu ko lancer walé wax ko ñi nga xamné inscrit wonu ñu bayyi xel ci sen portable su ko defé bu ndimbali ñëw rek ñu man ko bénéficier en tout cas ñi première tranche bi la première tranche dafa am première tranche voilà dafa am première tranche je crois que ay 15% lañu gënné ci té bi li ci def xamna après lay doon parce que dafa bari donc ñi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ci touru ministre de l'artisanat ni clôturer nañu formation de en gestion bi nga xamné ci mom lañ doon def ci louga di ñaan sama borom guddal seeni fan gëna ci taay ak yéne ka ñu ngi sax parti de gërëm jërëjëf.